leen jaajëfal saa su ne yéen ñi nga xam te ne rek yéen a safoo seen chaîne YouTube bi di Sunu Média TV di leen wax rek ngeen di gën di partager di aimer waaye tamit di abonné ngir rek gën ñu dooleel di leen jaajëfal bu baax a baax tey seen émission maa aye ñëwaat nag dellusiwaat tey ñu nekk fii ci résidence Le Bélier fii ci kilomètre 50 indil leen benn chef cuisinier ba nga xam te ne nag tey moo ñuy dugal ci waañ bi du ma def du bàyyi ko mu nuyoo présenté wax ñu moom mooy kan ak tey ban plat la ñu indi chef ñu ngi lay nuyu. asalaamaaleykum maa ngi tudd Ndeye Ndack Dia dëkk Thiaroye tey nag ñu ngi ñëw ci résidence Bélier tey nag dañoo ñëw pour présenter leen plat bi brochette de viande boo koy préparer di nga am viande di nga am oignon am salade am salade am sel am poivre am piment bouillon ak moutarde vinaigre oignon vert ñu am oignon vert ak carotte poivron rouge ak vergeon rouge waaw tout ça drapeau Sénégal tomate citron ak l'ail ok lii daal ngay soxla tey lii daal lay soxla boo tey pourquoi nga choisir brochette bi ndax dafa gën a gaaw dafa gën a yomb togg lan moo tax nga choisir ko brochette bi dafa gën a yomb a togg waaw te en plus tamit dafa simple daal mën nga ko togg plat bu équilibré waaw dafa riche en vitamine ba pare ak salade beeg yëpp ak crudité yi boo ko lekkee da ngay am wér Oui. te parfois li ma wax saa su ne rek ñuy changer plat yi day baax di ko varier si waaw looloo tax nag tey ñu changé plat bi waaw tey moom man moom du ma nangu benn traiteur wala benn chef cuisinier di may del ceebu jën wala yaasa dama koy bañ d'accord waaw moo Ndax- tax tey bii lañ leen indi nag moo daax ndax loolu moom ñëpp xale yu ndaw yi sax léegi gis nga cuisine des enfants xale yi sax mën nañ ko togg loolu moo tax tey lii nga ñëw indil man tamit ni may waxee saa su ne du ma ñëw ak loxoy neen ndax su may ñëw dafa am ñu may àndal ñu may gunge tey nag ñu ànd ak waa établissement Mouss Dolly ci Eau Sindia mu nekk nag ndox ba nga xamante ne rek ndox bu léger la ndox bu neex a naan ba pare riche en minéraux boo koy jël da ngay dégg jàmm muy xale di mag ndox ku nekk dafa xam ne nag dafa vital si dundu doomu aadama kon ñu leen di wax rek ñu jël ko mu nekk bouteille ba nga xam te ne neex na naan waaye neex na ci wér gu yaram neex na ci boo koy naan bi sa ndox bi dafa léger dafa oyof ñuy wax ñëpp rek ñu jënd ko Eau Sindia mu nekk ndox bi nga xamante ne rek li may wax moo xew ci jamono naka ñëpp jënd ah ndox bu baax la mu Waaw. neex na Eau Sindia kon di leen jaajëfal di wax si kanam bu ñu añee ba pare di leen ko gën a yaatal ànd ak ñoom waa établissement Mouss Dolly waaye nag duñu si yam dañuy ànd ak tamit waa Rosie Bonbon alal nekk fële ci deux voies ci côté Pentola ñoom nag ñu indil ñu ay bonbon yi nga xamante ne xale ak mag mën na ko lekk te bu fekkee da nga am ay cérémonie ay anniversaire ay mariage baptême yëpp mën nga ko jënd nga ànd ak ñoom ñu ñëw décorer la ba mu rafet waaye tamit nga lekk ko mu nekk ay bonbon yu neex si xale ak mag lii laa ñëw tey jàppale la ko si maa ay bi chef Ndeye Ndack Dia ah waaw lii laa la indi tey ok ok dinaa bëgg a présenté say légumes ba pare kon dañuy def lu jubbi si togg waaw di ko ana lan ngay jëkk def damay ñëw raxas sama viande bi su ma ko raxasee ba pare ma coupé ko en petits morceaux su ma paree ma defar sama marinade après ma muusal ko bu ma ko muusalee ba mu ñor ba pare ma raxas sama oignon ba mu set après ma dagg ko en tranche lamelle léegi su ma paree ma teg ko tranche lamelle tranche lamelle waaw ñun xam nga ay lamelle ak yooyu xam nga yéen kii da ngeen jàng école yi di kii quoi bien sûr waaw ñu dagg ko ay tranche kon comme ñu dégg loolu ok kay ñu dagg ko nu ñu neexee rek daal di defar ba mu baax décorer plat bi mais pourquoi ngay choisir nga muusal viande ba pare ndax gis nañ brochette ñu bëri dañuy ñëw rek jël viande bi dagg rek commencé lakk pourquoi yow nga choisir ni da ngay muusal ba pare léegi boo ko muusalul day mën na bañ a ñor ci biir tamit loolu la moo tax dañ koy muusal bàyyi ko muy ñoom nànk-nànk waaw waaw si waaw ñu doog après ko nga soog ko def say brochette soog a waaw lakk nga doog a lakk waaw acca kon di leen wax rek ba tey chef Ndeye Ndack Dia la ñuy àndal kon du ñu def rek commencé kon dem raxas viande bi daal dugg ci kii bi rek commencé togg ok acca ñu dem ko mu lekk nga jox mu naan nga teral mu wey buñ koy fobee ndax suñu teraanga la Air Sénégal suñu teraanga suñu Sénégal gi waruñu koy fobee Sénégal suñu teraanga
Sénégal teranga ji ne buñ koy foweete Daaru Sénégal teranga la Daaru Sénégal teranga ji ne buñ koy foweete Civilisation du Sénégal buñ koy naw bienvenue au Sénégal et bon accueil te teranga Sénégal yëpp buñ koy wax nag tourisme la gan ganaleel ma tourisme gan ganaleel ma teru tere bi ni jox sa gan nga jox mu lekk nga jox mu naan nga tereel mu wéy bu demee di la waxtaan na nga yaa ko teral ñun buñ koy fawee yaay Daaru Sénégal buñ koy fawee buñ koy fawee ñun buñ koy fawee yaay Daaru Sénégal buñ koy fawee nga jox ko mu lekk nga jox mu naan nga teral mu wéy buñ koy foweeti ndax suñu teraanga la Air Sénégal suñu teraanga suñu Sénégal gi waruñu koy fowe Sénégal suñu teranga suñu Sénégal gi waruñu koy fowe chef Ndeye Ndack Dia ba tey rek ñu koy dalal fii ñu nekk résidence Le Bélier di wax rek képp ku bëgg a feexlu képp ku bëgg rek noppaliku liggéey ba sonn boo ñëwee fii rek dina la dalal boo ñëwee di nga dégg jàmm sa xol dina sedd ndax lépp lam tan rek yaa ngi koy uti bitim réew am na fi kon ñu leen di remercier ñoom tamit suñuy partenaire lañ résidence Le Bélier kon jërë ngeen jëf chef Ndeye Ndack gis nañ sànq def nga say truc mariné nga sa soble togg nga sa sauce ba pare instant bi def nga aussi tey brochette ba pare lan moo des instant bi damay lekk brochette bi rek après ma dressé loolu léegi moo des instant bi kon ma bàyyi la nga commencé lakk kon bu paree soog a dem si dressage bi ak seen dem chef Ndeye Ndack tey lii la ñu indi woon rek ma bàyyi la ginnaaw bi nga toggee def dressage ba pare nga defal ñu résumé rek pour ñi nga xamante ne rek ñu ngi seetaan ba tey fii si sunu Média TV ma bàyyi la nga wax ni rek ba tey
waaw tey brochette viande bi ma leen indiloon préparé naa ko ba pare instant bi brochette bi mu ngi nii salade bi mu ngi nii ak les crudités après oignon bi mu ngi nii ak frites ak suñu ndox bi mooy Sindia. waaw au Sindia di leen jaajëfal waa établissement Mouss Dolly mais bëggoon nañ xam rek Ndeye Ndack depuis kañ nga commencé def cuisine ana lan moo la ci dugal ndax boo siy dugg dafa am benn diplôme boo war a am ak foo jàngee moom dama ko bëgg dama ko yàgg rêvé daal bëgg pour def ko c'est ma passion maa ngi doog am instant bi ay 8 mois maa ngi les astuces école hôtelière les astuces fii la nekk si Kambaaw si monsieur Bodian waaw dañuy def agroalimentaire di def lépp waaw lii nag dama ko bëgg moo tax ma def ko passion la waaw sama passion ndax nekk na métier ba mu tamit yomb la temps yi dañu gis xale yi góor yi jigéen ñi ñëpp ñu ngi siy dugg lan moo waral loolu waaw yomb na yombul tamit parce que dara yombul da nga ñeme rek pour mën a assumer ci métier bi loolu c'est un métier noble tamit vraiment commencé ba tey ana ban difficulté nga si rencontré tey jii boo amoon lamte ne looy ndax am na regret non man jamais amu ci benn regret vraiment métier bi moom neex na am nga boo ko joxee ak xam rek diñ ko am incha allah formation bi ñaata temps lay duré 10 mois lay duré boo génnee dañ lay jox sa diplôme waaw boo génnee dañ lay jox sa diplôme te en plus ci biir formation bi da ngay amaale sa stage gratuit waaw te tamit mën nga fi amaale liggéey ñoom tamit dañ lay wutal liggéey ñoom mën nañ la jël mën nga def formation ba pare ñoom ñu embauché la waaw ñoom ñu embauché la ana tey ban message ngay lancé say kilifa yi nga xam te ne ñoo lay jàngal ak ñi nga xam te ne ñoom nga bokkal école bi ak ñi nga bokkal métier bi tey boo amoon benn dara loo leen di wax ana lan lay doon vraiment maa ngi leen di conseillé ñu gën a góorgóorlu ci métier bi parce que métier bi tamit yombul foog nga ñeme nga doog ko mën a def vraiment nga am concentration bu baax nga mën a def métier bi waaw loolu rek moo lay mën a may li nga bëgg daal si métier bi vraiment métier bu neex la bilaay réccu ma lu ma ci doon duggee ko gis nañ ni rek yéen ñi nga xam te ne yéen a ngi koy def gis naa dàll yi ngeen di sol du n'importe quel dàll ngeen di sol du ngeen takk jaaro seen bopp du ngeen ko bàyyi noonu mu mel ni hygiène bi da ngeen si dox bu baax a baax te loolu ngeen war a ñaax bépp jigéen même ku nekkul sax di def formation daf ko wax si vraiment parce que dañoo métier bi nekkul n'importe quelle chaussure la ñuy sol dañoo am tenue complet boo ko solul sax suñ directeur bi da lay daax doo def doo def dara amul maquillage amul sol bague da ngay sol sa coiffe équipement de protection individuelle et puis mooy li ngay sol dàll bi jusqu'à li dàll cuisine spéciale moom ngay sol waaw pour nga def nekk lu am solo tey ana lan ngay tàggoo waa Sunu Média TV ak lan ngay wax waa résidence Le Bélier bi nga xam te ne ñoom ñoo ñu yaatal te xam naa ne di ngeen fi ñëw yeneen jour pour defaat yeneen émission incha allahu rabbi ak waa établissement Mouss Dolly ci au Sindia ak waa Rosie Bonbon Halal fële ca Sicap Urbam voilà maa ngi leen di remercier bu baax waa résidence Bélier ñi maa ngi leen di remercier bu baax di remercier samay parents bu baax ñoom ñi ma dugal ci métier bi tamit jàppale ma ba ma yegg ci fii ak sama conseiller ñoom ñëpp maa ngi leen di remercier di leen remercier di remercier Ndeye Faye ak sama caméraman yi vraiment kontaan naa ci yéen a tax tamit jàpp ngeen ci bu baax daal ci combat bi mais yàlla baax na yàlla na leen yàlla jàppale suturaal leen amiin ba fi ngeen bëggee yegg ngeen yegg parce que barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam amiin yaa rabbi kontaan naa trop vraiment ñoo la gën a kontaan xale bu disponible ko baax la di chef Ndeye Ndack Dia tey moom moo ñëwoon rek Sunu Média TV seen émission maa aye comme ni ma leen ko waxoon sànq ñu nekk ci résidence Le Bélier gis nga piscine baa ngi nii mu nekk rek milieu bu neex la bu neex a noppali ko képp ku bëgg noppali ko rek nga ñëw fii daal di seet si waa résidence Le Bélier fii ci kilomètre 50 kon di leen remercier bu baax a baax di remercier aussi waa Rosie Bonbon Halal Aïcha mi ngi fële ci France ñu koy remercier bu baax ak Michou rakkam bi nga xamante ne moom moo koy représenté fii ci Sénégal di remercier aussi Touré ak waa au Sindia yëpp établissement Mouss Dolly ci rek ndox bu set bu sell bi nga xamante ne moom la ñuy indil képp ku bëgg ndox bu sell te set dawal nga seet ko rawatina nag màggal Touba bi nga xamante ne moom la ñuy waajal di remercier ñëpp ñi nga xamante ne yéen a ñu doon seetaan équipe bi ma àndal Mame Seydi Diop ak Chérif Amar di leen wax mention spéciale dig daje beneen yoon Dakar Passion seen émission maa ay Sunu Média TV bu leen fàtte di abonné di aimé waaye di partagé jërë ngeen jëf ba beneen yoon incha allah